sama bàyyi dañu ko fekk si ni ko dañoo bëggoon nga ñaanal ñu benn équipe bu nekkoon fii ci Sénégal bu tudd Jaraaf dafa ñëw ci sëñ Mansour ni ko dañu bëggoon nga ñaanal ñu ndax ñu gañe coupe bi dañuy xëccoo lii lama sa maam Habib radiyallahu anhu defaloon sama yaay dafa dem boole maag moom ni ko Habib mii ñaar rek la fi nekk dawal welo ak football bërki démb ci welo yi tuuti ñu fiir ko sa maam Habib woolu ma mais Thomas na nga def waay ma ne ko maa ngi fi rek si waaye yow moom dégg naa dangaa dawal welo rek ma ne ko waaw boo ci gaañoo nag bàyyi ko waay ma ne ko waay dinaa ko bàyyi mu ne dégg naa itam dangaa football rek ma ne ko waaw doo ko bàyyi ma ne ko amaguma coupe laay wut baax na waa baax na di nga am coupe mu xëy rek dem yónnee booba dafa am benn magasin bu ñuy tuddee magasin sport moo nekkoon fii mu dem jënd fa ñaari coupe yu rafet woolu ma nag daal di koy pàccate def ko ci kii bu rafet loolu na nga def waay maam maa ngi alhamdulilah xanaa waxatoo dara léegi waxuma waaye wutal naa la ñaari coupe ma xool coupe yi rek sëgg di jooy dañ cee kontaan ma ne ko maam man coupe yi ma gañe laa bëgg waxuma coupe yooyu jënd waaye ñu ñëw ci sa bopp ni ko dañ bëggoon nga ñaanal ñu ci coupe bi xam nga ne rek lan su mbapare ñu dugg ci mu ni ma demal nga ñaanal leen ma ne ko man kat Pape boobu ni ma yow lu ñu wax mun ma man yaakaar nga ni dinaa woo yàlla ba yàlla wuyu ma naan ko bii bal na doo bii dinaa woo yàlla bu mu wuyu ma amul moo ko lu naan ko bii